بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokki julli yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziar te du delloo ziar, di leen ñaanal yàlla jàmm. tey nag maa ngi leen di présenté suñu canal bi di lugatul arabiya li ghayri naatiqiina biha. seen bii nag fekkee c'est la première fois ngay tombeek samay vidéo, ma présenté la na fii seen bi dañ fi joxe ay cours gratuit si lugatul arabiya, nahu i'raab, ilmul balaag, ilmul sarf, ilmul aruud, mustalahul hadiis, ilmul miraas, ilmul sharia. incha allahu rabbi fànn yi yëpp incha allahu rabbi nañ si joxe ay cours gratuit si seen bi. moo tax ma naan la fekkee c'est la première fois na ngay tombeek samay vidéo, maa ngi lay ñaan nga abonné wu, nga activer cloche notification bi, te nga partager vidéo bi ak say xarit, say ami jàmm. boo ko defee yàlla bind la si yiw ndaxte mbaax nga def. tey nag suñu ñetteelu leçon mooy ad-darsu saalis. ad-darsu saalis ñu ngi si fas yéene waxtaane bayna nakira wa maarifa. lan mooy nakira ak lan mooy maarifa? boo déggee ñu naan nakira mooy loo xamante ne kenn xamu ko, lu ñu xamul loolu mooy nakira. mais boo déggee si lugatul arabiya ñu naan la maarifa, al maarifa mooy loo xamante ne lu ñu xam la. moo tax tey suñu leçon bi tey si loolu la ñuy ñëw. parce que boo gisee fi exemple bu njëkk, boo gisee fi mu naan la baytun, fii mu ne al baytu. xam nga ñaar yëpp baytun la, baytu la, néeg la, waaye nuñ ko bindee nekkul benn. loolu mooy entre différence nakira wa maarifa. boo gisee bii nii bu njëkk mu ne la baytun, boobu nakira la, amul alif ak laam. bu amul alif ak laam rek nekk na nakira. bon bii mu ne la al baytu, bii am na alif ak laam, boobu la ñuy wax maarifa. bii baytun néeg, néeg kese la wax, néeg la, néeg bu ñu xamul la. mais bu la waxee al baytu xamal ne néeg bu ñu xam la. loolu mooy différence entre nakira wa maarifa. fii mu ne qalamun, bik. fii mu ne al qalamu, bik bu ñu xam. bii am na alif ak laam, bu am alif ak laam boobu la ñuy wax maarifa. bu amul alif ak laam mu ne qalamun kese, boobu la ñuy wax nakira. fii mu ne kitaabun, kitaabun al kitaabu. bu fekkee nakira danga naan kitaabun. bu fekkee maarifa nga def si alif ak laam nga ne al kitaabu. gis nga fii mu ne jamalun al jamalu. jamalun nakira la, amul alif ak laam. al jamalu kooku maarifa la, am na alif ak laam. loolu mooy différence entre nakira wa maarifa. waaye nag naa leen wax fan lañ ko utiliser. la plupart fu ñu ko utiliser mooy entre mubtadaw wal xabar. mubtadaw bi bu nekkee maarifa mu am alif ak laam, xabar bi bu ñëwee nakira lay nekk, mu nekk nakira. maarifa mubtadaw bi maarifa lay nekk, mu am alif ak laam. nakira bi xabar bi ñëw nekk nakira, du am alif ak laam. exemple fii mu ne la, gis nga alqalamu maksurun, big bi dafa damm. gis nga alqalamu, gis nga mubtadaw bi am na alif ak laam, maksurun bi moom mooy xabar, amul alif ak laam. alqalamu bi moom mooy
maarifa maksurun bi moom la ñuy tuddee nakira. waaw lii dafa am ay technique ba incha allahu dinañ ko def, dinañ si joxe cours spécialement nga xam ne pour naxu kese la. mais pour l'instant ñun cours lugatul arabiya nan ngay def ba mun a làq lugatul arabiya si lool si cours yooyu lañ joxe gum incha allahu balaa ñoo ñëw si naxu ay sarf yooyu yeneen i fànn yi incha allah. léegi tey na nga mun a xàmmee lan mooy maarifa ak nakira. buñ la waxee lan mooy nakira moom du lu amul alif ak laam. buñ la waxee lan mooy maarifa mooy loo xamante ne am na alif ak laam. tur bu am alif ak laam moom mooy maarifa, tur bu amul alif ak laam moom mooy nakira. par exemple mu ne la albaabu maftuhun, albaabu maftuhun, buntu bi dafa tijjeeku. albaabu am na alif ak laam, kooku maarifa la. maftuhun amul alif ak laam, kooku nakira lañ koy wooyee. mu ne alwaladu jaalisun walmudarrisu waaqifun, alwaladu jaalisun walmudarrisu waaqifun. alwaladu xale bi jaalisun dafa toog, walmudarrisu jàngalekat bi waaqifun dafa taxaw. gis nga alwaladu jaalisun, alwaladu bi am na alif ak laam, kooku maarifa la. jaalisun moom mooy nakira, amul alif ak laam, nakira lañ koy wax. wal mudarrisu waaqifun, mudarrisu bi am na alif ak laam, ismu maarifa la. waaqifun nakira la, amul alif ak laam. léegi bu fekkee da nga koy iraab da nga naan al waladu mubtadaw, jaalisun nekk xabar, noonu nga koy waxee. mais nag instant bi ñun nekkuñu suuf si fànn naxu, si fànn nu ñuy waxee lugatul arabiya, nan lañ ngay def ba mun a làq lugatul arabiya, am loo si comprendre si loolu lañ nekk. incha allah dina ñëw si naxu bi incha allahu rabbi si suñu jeexale téere bi. mu ne la alkitaabu jadidun wal qalamu qadimun, alkitaabu jadidun wal qalamu qadimun. alkitaabu téere bi jadidun téere bu bees la, wal qalamu big bi qadimun big bu yàgg la. gis nga alkitaabu am na alif ak laam, maarifa la. jadidun amul alif ak laam, nakira la. wal qalamu am na alif ak laam, maarifa la. qadimun amul alif ak laam, kon nakira la. alkursiyu maksurun, alkursiyu maksurun, alkursiyu sees bi maksurun dafa damm. gis nga alkursiyu am na alif ak laam, maarifa la. maksurun nakira la, amul alif ak laam. mu ne la almaau baaridun, almaau baaridun, almaau ndox mi, baaridun dafa sedd, ndox mi dafa sedd, loolu lay mooy almaau baaridun, ndox mi dafa sedd. almaau maarifa la, am na alif ak laam. baaridun nakira la, amul alif ak laam. mu ne la albaytu qaribun walmasjidu baidun, albaytu qaribun walmasjidu baidun. albaytu qaribun néeg bi dafa jege, walmasjidu baidun waaye jàkk ji dafa sori. gis nga albaytu am na alif ak laam, maarifa la. qaribun amul alif ak laam, nakira la. almasjidu am na alif ak laam, maarifa la. baidun amul alif ak laam, nakira la. mu ne la allabanu harrun, allabanu harrun, soow mi dafa tàng, soow mi dafa tàng. gis nga allabanu am na alif ak laam, maarifa la. harrun amul alif ak laam, nakira la. mu ne la alhimaaru sagiirun walhisaanu kabiirun, alhimaaru sagiirun walhisaanu kabiirun. alhimaaru mbaam mi, sagiirun dafa tuuti, walhisaanu fas bi, kabiirun dafa mag, fas bu mag la. alhimaaru mbaam mi, sagiirun dafa tuuti, mbaam mu tuuti la. walhisaanu kabiirun waaye fas bi fas bu mag la. gis nga alhimaaru am na alif ak laam, maarifa la. sagiirun amul alif ak laam, nakira la.
والحسان أمنا ألف أكلام معرفة لا. كبير أمول ألف أكلام نكرة لا. من لا المنديل وسخ. المنديل وسخ. المنديل سربت بي وسخ دفتلم. المنديل سربت بي وسخ دفتلم. gis nga almindilu am na alif ak laam maarifa la wasixun amul alif ak laam nakira la mu ne la alqamaru jamilun alqamaru jamilun alqamaru weer bi jamilun dafa rafet weer bi dafa rafet loolu mooy alqamaru jamilun weer bi dafa rafet booy seetloo alqamaru bi am na alif ak laam maarifa la jamilun amul alif ak laam nakira la alhajaru saqilun wal waraqu xafiifun alhajaru saqilun wal waraqu xafiifun alhajaru xeer bi saqilun dafa diis wal waraqu waaye xob bi xafiifun dafa oyof alhajaru am na alif ak laam maarifa la saqilun amul alif ak laam nakira la alwaraqu am na alif ak laam maarifa la xafiifun amul alif ak laam nakira la fi mu ne la alqamiisu naziifun alqamiisu naziifun alqamiisu yére bi naziifun dafa set yére bi dafa set alqamiisu naziifun alqamiisu maarifa la am na alif ak laam nazifun amul alif ak laam nakira la bu ko defee suñu darsu tey bi lii lañ leen indiloon mooy entre lan mooy différence entre maarifa wa nakira maarifa bu amee alif tur bu am alif ak laam moom mooy maarifa nakira tur bu amul alif ak laam moom la ñuy wax nakira bu ko defee ngeen def ci exercice ngeen def tamarin incha allahu dañ ci ñëwaat incha allah ci suñu yeneen cours bu ko defee maa ngi leen fàttali rek ngeen abonné wu te activer cloche notification bi ngeen partager vidéo bi yàlla defal leen ci jàmm haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ayyuha al ixwa